monsieur le maire Assane Seck xel bandeñ borom diplôme yaa ngi nii ñebe yi satum xel la doomi xel la ñayu xare waa ngi nii mbiram yow mi ci doot may sa biga ngoone dameel teen mbiri ma faanu jub maawu ngoone la sukaabe ngoone jiy sa maam moo am fukki jabar ak ñaar juróom benni goro satum bandeñ xel bi doomi mbawoor xel bandeñ laay xeet ñayu xare waa ngi nii satum xel la doomi xel la Momar Talla Juba baay may ni commune bi bandeñ ñayu xare waa ngi nii masi bi yoog ak biram bi yoog ak mbañ yaasin mu merci monsieur le maire vous avez la parole. jërëjëf kon mi ngi noonu kàddu gi dañu koy daal di jox monsieur le maire muy monsieur Assane Seck maire de la commune de Bandeñ moom mi nga xam ne moo woote tey ndaje mu am solo mi di fête indépendance. voilà mi ngi noonu kilifa yëpp ñu ngi ci kaw. wax naa leen ko léegi ki nga xam ne moom la ñuy jox kàddu gi yéen waa Mbawoor rawatina yéen waa commune bu Bandeñ kenn dootu leen ko présenté ci kii jëfam mooy xool gis lamb daj kii toogul di wax bu wax di bëree jàppal ni du la maire Assane Seck waaye di bu jëf di bëree rek xamal ni la maire Assane Seck la voilà le maire travailleur garmi baa ngi nii kii yaakaar naa ni tax na jàppale parce que c'est un homme de développement yaakaar naa ni démb ak tey wala démb ak bërki démb ku xool Bandeñ xool tey jii Bandeñ xam ne monsieur le maire am na lu mu def fii ci commune bi c'est le travail paye ñàkk nag réerul borom monsieur Seck yii yaa ko liggéey te yaakaar naa ni àdduna moom carte biscuit la bu ku ko dàq rek bokkal ak say mbokk yow li nga gañe bokk nga koog waa Mbawoor te yaakaar naa ni aussi sama maam bi daan na ma wax ne ki tax nga tax foo taxaw ne ko yaa tax tey bu Bandeñ yëngoo nii monsieur le maire yaa tax monsieur le maire vous avez la parole. Voilà. Monsieur le maire. Aïcha. Attends. D'accord. Ok, on passe. Bye, nous continuer. DJ, Selecta. Yes. waaw kii mooy monsieur le maire Assane Seck Assane kara ba mu ne damaa soxla maire bi ñu jox ko bi mu ko jotee li Assane dëkk réalisé mooy damaa bëgg penc mi kër gu fi nekk di buntu sàkkat dañ ko def tabax yëkkati alalam ku mu mën a dimbali la ku mu mënta dimbali nga dem ak sa bopp waaye kër ku ci nekk dara jox ñaari tonne ciment wala lu ko nga yëkkati liggéey kon loolu jar na wax. Merci. Monsieur le sous-préfet de Ndande, Monsieur le représentant du conseil départemental de Kébémer, Messieurs les collègues maires, Messieurs les chefs de service technique, Messieurs les adjoints au maire, Messieurs les conseillers municipaux et départementaux qui sont ici présents, chers chefs de village, imams, oustas et oulémas, notables, venus des différents horizons de la commune de Bandeñ Wolof, pour ne pas dire tout court du Mbawoor, chers chefs, honorables, religieux, chers enseignants, chers agents
de la santé, cher regroupement des femmes, cher ASC et assimilés, tous les responsables politiques présents, honorables invités, la presse, bref, je ne voudrais oublier personne. Donc chacun ici présent, en son rang et grade, bien entendu, mes chères premières et deuxièmes dames et la délégation qui les accompagne, toute la population de la commune de Bandeigne, toute la population du Mbawor, toute la population de l'arrondissement de Ndande, du département de Kébémer, de la région du Sénégal, mais du Sénégal tout court, qui en ce matin du 4 avril 2026, sous les couleurs de notre drapeau vert, jaune, rouge, notre nation rassemble dans la fierté et dans la mémoire pour célébrer l'un des moments les plus décisifs de son histoire. En effet, le 4 avril 1960, le Sénégal entrait dans le cercle encore restreint des pays indépendants, des pays souverains. Ce jour, un combat porté par tant dignes fils du Sénégal, dont on peut citer le célèbre poète et premier président de la République du Sénégal, Léopold Sédar Senghor. Et aujourd'hui encore, ce rêve continue de vivre à travers chacun d'entre nous. La nation sénégalaise se construit dans l'unité, dans le travail et dans la foi en notre destin commun. Et c'est ça le sens de notre triptyque. Retour au village, ate mbok moo gën ate buur, jubanti te dara du damm. C'est donc dire que l'indépendance continue à irriguer les veines de notre chère commune, nos chers des différents villages qui la composent, mais des différentes autorités religieuses, administratives, pour citer les chefs de village, mais toute sa jeunesse, hommes et femmes. Et cette continuité est marquée par le renforcement des infrastructures de base, pour lesquelles, s'agissant de la commune de Bandeigne Wolof en particulier, nous pouvons citer tous les efforts du conseil municipal à qui je réitère tous mes remerciements pour leur accompagnement sincère, fidèle et loyal. Donc, à travers ce conseil municipal que j'ai l'honneur de diriger, nous avons pu, dans le domaine de la santé, réaliser un réseau de maternité rurale avec à la tête de chacune une sage-femme d'État pour la prise en charge des femmes, mais surtout des enfants. J'ai l'habitude de dire, quand la femme se porte bien, tout le monde se porte bien. Mais quand la femme ne se porte pas bien, ou son enfant, inversement, nous sommes tous malades. Mais heureusement, ici dans la commune de Bandeigne Wolof, machallah, les femmes, à travers ce réseau de maternité rurale, en sus des postes de santé, et ici naturellement encore adressé mes remerciements les plus sincères à tous les acteurs de la santé,
avec à leur tête l'ICP du poste de santé de Bandeigne, Madame Sokhna Gueye Sall. Chère population de la commune de Bandeigne, notamment chers jeunes et femmes, le développement de notre commune ne peut se construire qu'à travers nous-mêmes. Et ici, qu'on me permette certainement de terminer le reste de mon discours en wolof. Kon ginnaaw bi ma nuyoo ziar ndokkeel chef de village yi fi teew yépp, imam yi fi teew yépp, oustaz yi fi teew yépp, ulema yi fi teew yépp, nuyu ndokkeel ziar góor jigéen mag ak ndaw, yeesal samay sant ak sama ngërëm ci sama collègue chef de maire yi fi teew yépp, leurs adjoints, les responsables politiques, les opérateurs économiques, les représentants du conseil départemental, les directeurs d'école et à travers eux, nos chers élèves, les oustaz et à travers eux, sunu ndongoy daara yi, mais également sunu ndaw yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci li ñuy wax arts martiaux, moo xam karaté la, moo xam kung fu, pour wane ne commune Bandeigne Wolof jëggaaneetul dara, lépp yàlla dogal na mi ngi ñëw na wala mi ngi ci yoon bi ñëw, ñaan gudd fan rek xaar ko, incha allah lépp dina egsi. Kon ma ne li nga xam ne moo gën a ràññeeku ci li ñu def jëm ci askan wi, jàpp nañ ne ci wàllu wér-gu-yaram la ñuy wax, ndax nee naa wér-gu-yaram bu yembee rek li si des lépp ci lay topp, ci la koom-koom di soog a mën a ñëw, ci ma la dem ñëw di soog a mën a ñëw, jàngi soog a mën a ñëw, lépp daal comme ni ma ko waxee si lay topp. moo tax ànd ak conseil municipal bi nee nañu fexe ba foo xam ne rek askan wi am nañ fa dajaloo bu am solo, ñu def fa maternité rurale, des fa sage-femme, ba nga xam ne kenn dootul dem lu ëpp 3 kilomètres te dajewuloo barab boo xam ne barab bu mujj ay booy fajoo. xam ngeen ne ci loolu ginnaaw bi ñu sàkko te antoogul woon ambulance bi nga xam ne mooy matale wér-gu-yaram gi, conseil municipal bi encore ci seen taxawaayu askan wi ne ma monsieur le maire loo def pour jënd ambulance jag na ko. ñu jënd ambulance boo xam ne comme ni ko sous-préfet di waxee, jàpp naa ne département de Kébémer, région de Louga, pour ne pas dire Sénégal, Bandeigne moo fi am ambulance bu kenn amul. ñu mën a wax itam ndax ku ne Bandeigne ne mbay ne sàmm, te ku wax loolu wax suuf, ñu fexe ba ak ñépp ñu ci war a jàppale commune Bandeigne yépp. mën naa ne tey foo teg sa tànk boo yoree jumtuwaay bi nga war a yor, danañ ne la fii kër bàyyi diw la, nijaay diw la, ndey diw la, wala bu dee tool naka noonu. lu toll ci ñetti junni këyit yoo xam ne yépp pare na pour ñu jébbal ko seen borom, muy seen moomeel nga xam ne seen doone rek moom moo ko mën a jël. yooyu yépp pare na, sous-préfet mën na ko témoigner incha allah. te nit ki moom bu xasee moom suuf si muy bay, moom suuf si mu dëkk, man faa sàmm mën a def lépp, foog naa ne li si des bareetul. mën nañu wax itam ci ndimbalu société bu ñuy wax SONES, defal nañu ferme, maanaam tool boo xam ne 5 hectares la ak lu topp. tey jii dëkk yi nga xam ne ñoo wër Bandeigne daandu ko 3 ba 4 kilomètres, téeméeri jigéen ñi ngi xëy foofu di dem di ñëw di daan seen doole. te muy loo xam ne dafa nekk rek tànk bu jëkk, waaye incha allah loo xam ne jëlee nañ ko fa danañu fexe mu law ci Mbawar gépp, moo xam penku la, moo xam soowu la, moo xam gànnaar la, moo xam saalum la. ndaxte dañu jàpp ne commune Bandeigne xéewal dafa war a walangaane fépp incha allah. ci wàllu école yi foog naa bu ngeen gisee élèves yi taxawaay bi ak directeurs yi taxawaay bi ñu nekkee rek, ngeen xam ne itam commune Bandeigne liggéey na ci liggéey bu mucc ayib. te su ma juumul ba fii commune Bandeigne mooy ci département Kébémer commune bi nga xam ne moom moo fi ëpp ay école. loolu nag ànd ko ak l'inspecteur
ci foofu lañ koy nuyoo bu baax a baax ak ay adjoint ay services am yëpp yu mu àndal tout le système éducatif vraiment di leen sant ndax tànqam lu ñu benn yoon ndax xam nañ ne tànk bu ñu jéggi rek làmmiñ bu ñu gémmiñ bu ñu ñeppe rek xam nañ ne njariñu askan bi moom moo tax. man nañu continuer ci leneen wax ne courant bi ñuy ñëw juróom-benn dëkk moo amoon courant tey mi ngi ci juróom fukk ak ñeent ñu yaakaar ne incha allah fii ak at yu néew danañu àgg 100% maanaam dëkk yëpp am courant. mënoon nañu wax leneen ne lampadaire yi boo doxee guddi foo toll dëkk bu la réeroon boo da nga xool nga ne dëkk bii kat ma nga ne. ci wàllu diine ji mënoon nañu wax ne jumaa yi fi nekk yëpp ñuy jullee buñ fa noddee rajo boo xam ne conseil municipal bi ànd ci ak man ñoom ñoo ko fa yóbbu. mën nañu wax leneen ci wàllu ndox mi lu ëpp ay junni ci borom kër yoo xam ne li ñuy wax branchements sociaux fexe nañu ba indi leen ko li ci mujj rek nga xam ne suñu partenaire bi ñuy wax SONES boo ñu ko may muy 20 millions ak juróom-ñaar nga xam ne juróomi dëkk lañ ko séddalee mu toll ci 200 borom kër yoo xam ne am nañu ndox te lañuy fay lu néew a néew la. fi may mujjee ndax des na waaye ma arrêté ko foofu mooy ma bëgg tam ñu tàccu bu baax ki may tudd turam ki may tudd kan la mooy le président Aliou Lo président Lobbu Maam Jaara foog naa ne tey ku jógee côté gànnaar Kër Njaay ba fii ba ca weesu ko jaar nga ci yoon bi nga xam ne moom moo ko defal commune Bandey moo ko defal waa Mbawoor yëpp boole ci di ñu tabaxal ay classe di ñu miireel ay école boole ci di ñu defaral ay tool yoo xam ne sunu jigéen ñi ñoom ñoo ci liggéey ak yeneen ndaw yi ak laaw la ci yeneen yoo xam ne bari na bu ma koy tudd mais pour wax leen rek ne président Aliou Lo kooku ci commune Bandey wax dëgg yàlla li mu fi defar am na solo lool te rek nag la ñuy xaaree ñëpp ñi nga xam ne yàlla may na leen ko ñu man ko ñu jege maire commune ba ñu gën a dendal jàppale askan wi. xam naa ne mi ngi gën a naaj ma ne les forces de sécurité et de défense. Mon lieutenant, avec tous les honneurs, vous avez rendu Bandey très fier. C'est inédit, je l'ai dit hier, ce qui s'est passé hier nuit sous la conduite du lieutenant Ousmane Wagan Faye, à travers qui j'adresse mes félicitations, mes remerciements, mais vraiment au colonel du SIGA et auparavant le capitaine. Et tous les hommes de troupe, Bandey est fier de vous, Bandey kontaan nañ ci yéen ku leen xool taxawaay bii ni mu jekke ni ngeen xam ne comme ni ma ko waxee woon léegi am ñoo xam ne maa ngi leen koy wax léegi Bandey mooy taax yi Bandey mooy taax yi mën naa yem foofu rek léegi daal Bandey mooy taax yi. macha allah ah macha allah ah jigéen ñi kenn mu leen a fàtte bu ku leen xool teb ca kanam ba ñu jaar fii di daaguy dem di ñëw danañ xam ne jigéenu Bandey taxaw nañu yàgg na élèves yi taxaw nañu ndongo daara yi taxaw nañu waa santé bi taxaw nañu directeur yi taxaw nañu mën naa ne ñëpp principal bi taxaw na jox ñu école bi lépp yombalal ñu lépp mais également mujjee le sous-préfet Mamadou Lamine Diop ngeen tàccu bu baax Mamadou Lamine Diop le sous-préfet de Ndam ak son adjoint monsieur Abdou Ba ñoom mën naa ne ñoo ŋànk lii ñoo yilif chef de village yi fi nekk waaye man maay seen premier collaborateur ñoom bu ñu fi teewee ñoom ñooy président de la république sous-préfet Mamadou Lamine Diop bii toog tey mooy président de la république mooy premier ministre mooy tout le gouvernement mooy tout le gouvernement mooy le gouverneur de la région de Louga madame Ndeye Ngendaak Mbodj koo xam ne itam taxawu na commune Bandey ci kaw ci suuf ci biir ci biti kon ñooñu commune bi à travers ma personne amal na leen can ak ngërëm boo xam ne yamul
fenn santaat bu baax a baax sama collègue maire yi fi teew vraiment honoré nañ ma honoré nañu le sous-préfet honoré nañu population Bandeng honoré nañu Mbambawoor yëpp sant les opérateurs économiques xëy na mun maa tudd ñëpp waaye buñ ma mayee ma tudd sama Mahmatar Ndiaye ma tudd sama jarbaat wala sama Baba Dieye foog naa mel nañ ne tudd naa ñëpp sama fàttewuma secrétaire municipaux yi ndax distinction bi ñu leen defal tey ku nekk commune ba nga nekk xam nañ ne yaa nga fa dekk njàmbaar yoo xam ne amoo guddi amoo bëccëg delloo encore njukkal conseil municipal bi nga xam ne dama koy faral di wax amul xajji amul seen ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak man guddi ak bëccëg di liggéeyal askan wi wax nañ ma sama jigéen Fatou Kiné Fall teew na fi mënuñu ko bañ a tudd ndax autorité politique la itam ci wàllu jigéen ñi mën naa ne mën nañ ko jàpp ku ràññee ndax moom itam li mu man pour que population yi mi ngi ciy jéem daal li mu man di nag tudd présidente groupement jigéen ñëpp ci nga xam ne ci njiital soxna Anta Ndiaye ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm xam naa ñu wax rek les groupes transformatrices waa Mbadiar ak waa Kër Ndiaye Pël nga xam ne ci wàllu transformation modèle lañ ci fii ci Sénégal mujjee comité d'organisation bi nga xam ne gis ngeen leen taxaw nañ ci lépp jeunes yi gis ngeen leen ci lépp taxaw nañ ko bu lépp mel leen nii dara mu ci ay sonn ma defuma dara ñoom ñoo tax waaw bugguma vraiment fàtte kenn mujjee avantage bi à la presse ci collaborateurs yi ci force de défense et de sécurité ou assimilés il y a les sapeurs pompiers xam ngeen sapeur pompier entraînement yëpp ñoom ñoo ko ànd ak élèves yi bu ngeen leen gisee ca kanam ñuy défilé ñuy défilé mu rafet lool jàpp leen ne ci gannaaw sapeur pompier yi sous la conduite de l'adjudant chef Dabo le commandant loolu moom moo ko waral waaye ànd ci nag ak kan l'adjudant Diallo des eaux et forêts de Ndande moom itam foog naa ne élève buy défilé directeur bu fi nekk gis nga ko guddi ak bëccëg naaj bi mu ànd ak élèves yi di maaj ak ñoom yor motoom fu nekk mu dem fa kooku itam bokk na ci ñi nga xam ne bis bi ñoo ko taaral ñëpp daal jàpp na ci bis bi ba bis bi egsi fii samay soxna wax naa ko ak ñu àndal ñëpp ci seen teewaay maa ngi leen di sant maa ngi leen gërëm ndax itam bu fekkee ne dem naa ba war a man taxaw fii ba na wax itam seen loxo seen sam toppatoo ci man génnu ci kon ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ak délégation yi ñu àndal kon daal xam naa fàttewuma kenn chauffeur yi également dañ leen gis certainement ñu défilé ñoom itam taxawu ci jëli élèves yi indi élèves yi góor gi di ak bëccëg loolu tam macha allah waaye li ma waroon a jiital mooy nuyu chef de village commune Bandeng Wolof Mamadou Seck ci turam ma nuyu chef de village yu commune Bandeng yëpp notable yëpp waaye ci tu imam ratib de Bandeng Serigne Modou Seck ma nuyu imam yi fi toog yëpp nuyu oustaz yi fi toog yëpp samay goro ñi ngi fi gis naa leen fu ñu manti jógee kon daal sama mag sama kilifa Omar Seck Guédé ma nga ne toog jëkk ci tribune bi moom itam maa ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi ci ñaanal bi ak yi nga xam ne biir biti mi ngi koy def te tàyyiwu ci benn yoon kon daal fàttewuma bugguma fàtte kenn maa ngi nuyu ñëpp maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakatu merci ñu tàcc bu baax a baax monsieur le maire macha allah message bi am na solo moom mooy Ndande ci leen engagement am liggéeyam mbaaxam kon nag tey bu ñu demee ba mu teew yoon la vraiment ñun ñëpp ñu toog àndandoo may ñaan surtout s'il vous plaît yéen ñëpp jigéen ñi góor mag ak ndaw ñun ñëpp àndandoo ñu tàccuwaat bu baax a baax monsieur le préfet yaakaar naa ni tey moom bés la
liste yes yes Présenté en porté en alors indi fil tel micro porté en présenté en porté en c'est bon. Salaamaaleykum. micro Salaamaaleykum mbooloo mi. Monsieur l'adjoint au sous-préfet de l'arrondissement de Nande, monsieur le maire de la commune de Bandeng Wolof, monsieur les maires des communes de Diokoul Diawlin, de Géoul, de Cap Gueye, de Nande et de Thiep. Avant eux, le représentant du conseil départemental, le représentant du commandant de la brigade territoriale de Kébémer, monsieur le directeur général de la formation professionnelle et de l'emploi, messieurs les chefs de services locaux, mesdames et messieurs, membres du conseil municipal de la commune de Bandeng Wolof, messieurs les chefs de village de la commune de Bandeng Wolof, monsieur le codec de Bandeng Wolof, messieurs les directeurs d'école de Bandeng Wolof, chers enseignants de la commune de Bandeng Wolof, chères autorités religieuses et coutumières, honorables invités, chers participants, chères populations de Bandeng Wolof. C'est avec une émotion renouvelée et un profond sentiment de fierté patriotique que je prends la parole aujourd'hui pour célébrer à vos côtés l'anniversaire de notre accession à la souveraineté nationale. Le 4 avril, ce n'est pas seulement un jour à fêter ou bien une date sur un calendrier, c'est le symbole de notre liberté retrouvée et le fruit du sacrifice de nos pères fondateurs. Un peuple qui oublie son passé se condamne à ne pas avoir d'avenir. Ayons une pensée pieuse pour tous ceux qui, par leur sang, leur sueur et leur intelligence, ont tracé les sillons de cette nation que nous chérissons tant. Leur héritage nous impose une responsabilité, celle de préserver l'unité nationale au-delà de nos différences. En ce 4 avril 2026, nous commémorons un moment historique majeur, celui où notre nation a accédé à la souveraineté nationale, marquant ainsi le début de notre marche résolue vers le développement, la paix et la stabilité. Cette journée est une occasion solennelle de rendre hommage à nos valeureux anciens qui ont lutté avec détermination pour la liberté et la dignité de notre peuple. Leur engagement continue de nous inspirer et nous oblige à poursuivre leurs idéaux avec responsabilité et patriotisme. Je tiens à saluer chaleureusement les forces de défense et de sécurité, ainsi que les élèves, les talibés, les associations de jeunes, les groupements de femmes et toutes les composantes de la société civile qui prennent part à ce défilé. Votre engagement et votre discipline témoignent de la vitalité de notre nation et de l'espoir que nous plaçons à notre jeunesse. Mesdames et messieurs, ñëpp ñëw nañ fi donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waaye ñu gën a bàyyiwaat xel yaru xale yi. Je pense que li ma ko waxee sama discours insisté naa si bu baax mooy que ñoom ñooy avenir du Sénégal kon ñi nga xam ne ñoo ñooy avenir du Sénégal baax na ñu xoolaat jar gi ak yarin gi. Jàng baax na naam waaye yar moo ko ëpp solo ndax nit
mën na am xam-xam waaye ñi jëlee ko si kaw toroxal ko ba mu àgg suuf waaye boromi yar moom mosoo leen gis fu ñu ko toroxalee kon loolu baax na Cheikhul Khadim daan na wax ni kër gi moom ñaar rek la muy jàng ak yar bu demee ba benn nar a ñàkk na doon jàng bi waaye yar moom bu mu ñàkk ndax yar xam na ni moom mooy defar nit te yar moom mooy tax nga mën a dëkk ak nit ñi yar mooy tax nga mën a sàmmonteeg lu bëree bëri nga am kersa yu bëri nga jomb koo def kon yooyu baax na bis yu mel nii nga xam ne ñëpp a fii daje ñi gën koo xam waaye itam baax na nit ñi xamaan ni force de défense ak de sécurité yi duñ seeni ay noon maanaam ngeen gën di jëflanteeg ñoom ndax ñoom seen liggéey sans yéen ñoom duñu dem kon képp ku gis lenn si koñam wala si dëkkam maanaam na dem ba gendarmerie bi ko gën a jege mu joxe fa information bi loolu day leen yombal ñoom seen liggéey kon baax na ñuy cultiver maanaam armée nation comme ni ko nguur gu bees gi maanaam taxawalee ba taxawal ay écoles yoo xamante ni dañ fay jàngal ndongo yi naka la ñuy mënee doon maanaam naka la ñuy mën a allier ñaari concept yooyu mu armée ak nation kon yooyu itam boo nekkoon na ay message yoo xamante ni bëggoon naa ko sànni donte jamono ji xam na naaj bi tàng na waaye loolu bëggoon naa ko jàllale su weesoo loolu nag li des yëpp ay remerciement la di ko jiital si monsieur le maire de la commune de Banding Wolof je pense que le pari de la mobilisation a été assuré dëkk bi yëpp wii si nañ ko ay collègues am maire wii si nañ ko loolu day wane taxawaay bi nga xam ne am na ko si commune de Banding kon monsieur le maire ñu ngi lay féliciter bu baax si organisation bi nga xam ne mucc na ay wax dëgg yàlla amul lenn luñ si dolli daanaka moom moo doon piloté lépp ak sama adjoint Abdoul Ba daanaka man moom dama toogoon di seetaan rek wala ñu may rendre compte mais ñoom liggéey bi yëpp ñoom la waaw surtout sama adjoint nga xamante ni moom moo doon coordonné ak maire ak comité d'organisation bi kon ñoom dama leen félicité bu baax a baax a baax mais itam lii bu taxawee dëgg la naam monsieur le maire de Banding def na si lépp li mu si war a def waaye ay naataangoom maire itam seetaan nu ko lu tax ma wax loolu maire yi ku si nekk am na lu mu dagg si budget am jël ko jàppale ko comité d'organisation bi te loolu mooy li nga xamante ni moom lañu sëkk ak comité d'organisation bi waaye ñoom itam ku si nekk la nga sëkk ak maire su ma ko doon lim fii dañ ko jàppalee si bés bi maanaam da ngeen naan ñii wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu ku si nekk la mu sëkk ak maire mii mënoon na ko waxal boppam kon loolu itam ngeen xam ko waaye ñi ngi sant itam comité d'organisation bi yëpp ñi nga xamante ni ñoo tax ba bés bi mën a am su ma si limee sama service yi nga xamante ne ñi ngi fi ak comité local bi nga xamante ni itam Banding la nekkoon matale naa lépp su ma amee ku ma fàtte itam ñi jéggal ma xam ni xel moom mënta jàpp lépp waaye jàpp leen daal kontaan nañu bu baax a baax si waa Banding waaye itam kontaan nañu bu baax a baax si waa Nand gi yëpp ñi ngi leen di yeesalaat sunu engagement bu baax ngir ànd ak yéen ba li ñuy wax suqaliku vision 2050 bi nga xamante ni moom la nguur gu bees gi tëral incha allah Banding bañ a des ginnaaw waaye itam arrondissement Nand bañ a des ginnaaw te maa ngi compter si sama ay maire yi nga xamante ni ñoom ay acteurs de développement lañu te saa yu nekk ku si nekk mi ngi jéem si kenn tay kattanam ba commune am jëm kanam te yaakaar naa bu commune yëpp jëmee kanam arrondissement bi jëm kanam département de Kébémer jëm kanam la région de Louga jëm kanam Sénégal jëm kanam waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuh. Merci beaucoup. Vraiment, machallah. Monsieur le préfet. En plaisir. En pot. Allez. Disposition préparatoire pour le défilé.